waaw kon ñu ñëwaat rek ci gaa yu baax yi nga xam ne ni ma koy waxee rek kuñ tudd rek nga ne kii daal mooy waaye ki ñu ñëwaat ñëw tey nag moom itam li mu am kenn amu ko rek ci gàttal benn moom mooy ki nga xam ne li ñuy wax salaf mooy ku ñu christifié daaj ko ci croix ci jullit ci l'islam moom lañ ko jëkk def moo tax yeneen ti tudd ko al maslubu taahir ku ñu daaj ci croix bala de di ko sal ndax doon ko mbugal waaye ku yàlla laabal la ba loolu nekk njëkk ba noppi yeneen ti wax ne yow yaa yeen al maslubu taahir loolu ngëneel la benn ñaareel ba mooy ak sellam ak ku jege boroomam tax na bi ñu ko jàppee ba war koo rey fi ñu ko jéem bi am na soxna su fa nekkoon su seere ne bis mës naa ñëw fi ñu koy yeew ci jéem gi fekk muy lekk raisin te boobu màkk gépp raisin am fi soxna si moo waat ne lii moom lu jógee fa yàlla ñëw ci kii la waaye loolu amul ci réew mi ba ñu koy jox ni ki Sayyidatuna Maryama rek waaw xam nga ku ñu jéem nga mënoo dem fenn dañ laa tëj di xaaral ñu rey la ñu ñëw fekk la ngay lekk raisin ju neex ku ne xam ne loolu ma ngi jóge suñu borom muy ñaar ñetteel bi nag mooy ab néewam kenn gis ko ba fi mu toog kenn tanewu la ci ab néewam maanaam ab kooram fii lañ ko rek suñu borom ci boppam moo ko fab yëpp foofu ne kenn néewul fii bàmmeelam ba tey loolu léegi na di waaw ba léegi kon moom daanaka mooy islam l'islam parce que croix ak yéeg loolu moom ñii nee nañ malaaka yéegal mu dem ñii ne suufa war na ko kenn gisatu ko waaye kenn tanewu la ci ab néew ba léegi kenn gisatu ko loolu ay mbir la boobu nag moom la ñu waxtaane tey mooy kenn mooy Xubayb ibn Adi Xubayb turam lu raar la moo tax nga waxtaane lu am solo ndax day am tur saabu yoo xam ne maanaam dañ leen di maanaam duñ leen jéggi sax far waaw loolu nag xam sax ñooñu mooy ñan te ñu bokk ca gaay rek waaw kii nag Xubayb ibnu Adi la tudd moo di al maslubu taahir mooy ku ñu salab te yore ci ser ne ku ñu salab ko sell voilà mu nekk ana Xubayb ibnu Adi zinatu shabab al aws moom mooy waxambaane bi gënoon a rafet ci giir bani aws xam nga mooy ñaari xeet yi nga xam ne ñoo gàttandu yonent bi mu ñëwee nekk ansaar yi muy aws ak xasraj ñaari xeet ya fa nekkoon di xeex te yonent bi ñëw jubal leen ci benn bi ñuy wax aws ci la bokkoon waaye nekk xale bu góor bu rafet bañ koy wooyee taaru waxambaane aws gépp wa min as-saabiqiina fi l-islaam bokk na ci njëkk a dugg ci lislaam itam nag ci giir bani aws wa min ashjahi ansaar gën cee ñemel nag boole ci ñeme njàmbaar moom ñuy waxtaan wa ashaddihim salban fil haqq ñeme dëgg nag moom amul kenn ku ci jege moom Xubayb noonu la mel ay qualité nga xam ne kon lii dañ koy wax ngir nit ñi xool qualité yi kooku amoon ñeme dëgg ak njàmbaar wa xaraja maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ghazwati badr wa abla fiha balaan xasana génn na ànd ak yonent bi ci xeex bi ñuy wax badar xam nga badar moom fekkee ko rek daraja la moom itam waaw waa ahlu badar moom ñooy gaay génn na nag ànd ca te nag te ña ca gën a mën a xeex ba def xeex bu rafet la bokk yépp seere ko mun a waxatal rajulan min sanadidi Quraysh yudaha Xaaris ibnu Amir ibnu Nufay moom moo rey benn ponkalum yéefar bu bokkoon ci waa Quraysh ñu koy wax Amir waaw Xaaris ibnu Amir ibnu Nufay ku amoon daraja la ci yéefar yi moom la yàlla tawfeexal mu rey mu ne nag waaye bi ñu ko reyee wa taaral xabaru ila ahli Makka wa alima banu Xaaris bi zalika fahfazu lisma wa tarabbasu bi saahibihi hatta yusaru minhu li maqtali abihim bi mu reyee kooku nag waa këram dañoo daal di jàpp ci woowa ne Xubayb ibnu Adi moo rey suñu baay yàlla na nu yàlla dimbali ba jàpp ko ba fayu maanaam rey ko ni mu reyee suñu baay ñu di ko yongaan boobu ñoom ne nga Madina yëfar yaa ngi Màkka waaye digg nag xabaar bi Adi moo rey seen baay ba ñëw Xaaris rek jàpp tur yi bañ ko fàtte mu ne wa yashaa'u llaahu tabaaraka wa taala
ay yab'asa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hashratan min ar-rijali yatahassasuna akhbara Quraysh wa kana minhum Xubab ibn Hadi wa amara alayhim Hasim ibnu Sabit fantalaqu hatta isa kaanu bi Huddata bayna Asafan wa Makka. mu ne yàlla dogal ci dogalam ne nag yonent bi mu nekkee Madina daf daan def ay kuréel yuy rond léeg-léeg mu wat fukki nit fab kenn ne leen kii mooy seen amir ne leen dem leen gëstul ma xabaar yi Quraysh ba xam ci lan la ñu nekk ndax gañe nañ leen Badar te seen xol yaa ngay tàng. léegi nag yonent bi daan def léegi ay saraya mooy ay kuréel loolu xam ngeen wax nañ ne Seydina Amsa moom moo ko jëkk a def léegi bu ñëwee dañuy yebal keneen boole ko kuréel ñu ne fukki nit lañ ñoo xam ne woon ku ñëw Hasim ibnu Sabit moom la yonent bi defoon ne ko yow yaay amir yàlla dogal nag Xubay bi muy ànd ci fukk yooyu ñu dem ba ci xur wu ñuy wax Huddata nag ak xur la wu nekk diggante dëkk bu ñuy wax Hasfaan ak Makka zukiroo li hayyin min Hazayaan yuqaalu lahum Banu Lihyaan fa nafaroo ilayhim bi xaribin min 100 rami fa qassu asaarahum hatta wajadoo ma'kalihim tamratu fi manzilin nazalu fihi. bi ñu jógee nag di gëstu mbiri yéefar yi fu ñu toll te yonent bi jiital ci ku ñu Aasim ibnu Sabit ñu dem ba ci digg àll bi nag am benn kuréel bu dëkk ci digg àll bi nga xam ne ñoom tam dañoo ànd ak waa Quraysh nag ñooña ñoom la ñuy wooye Banu Lihyaan ñooñu bi ñu jéggee ne am na fukk yu yonent bi yebal ñu ñëw di rond ñoom tam ñu jóg waajal téeméeri nit yoo xam ne dañuy fit jóg nag di wër fukk yooyu biñ leen di wër nag ba egsi ci foo xam ne ñoom wàccoon nañ fa li ñu leen xam ne ni gaa yi soletu si mooy tàndarma yi ñu doon lekk bañ gisee doom ya lañ ne ñii Madina lañ jóge mooy suñu gaa yi ñuy wax parce que lii tàndarma yi Madina mu ne waxaalu tamratu Yasrib lii tàndarma Yasrib la boobu Madina Yasrib la tudd fa tabaxoo asaarahum falammaa ahassa bihim Haasim wa ashaabuhu laja'u fi mawdi'in murtafi'in min al-ardi fatahassanu bihi. bi ñu demee nag ba jege fukk yi yonent bi yebaloon Haasim ci boppam yëg ne gaa yaa ngi leen di bëgg a jege moom ñi ma àndaloon ñu fekk benn montagne bu xaw a kooy barab bu yëkkatiku ñu daal di cay yéeg aar ca seen bopp ndax ñoom fukk lañu rek te gaa yi li leen di def si mot nañ téeméer. bi ñu ñëwee ba wër leen encercler leen fa ahaata bihimul xabu wa qaalu inzilu wa axtoona aydiikum ay istaslimu bi xayri mu xaawama. bi ñu ñëwee ba fekk leen fi ñu yëg dañu yéen su ngeen yeboo wàcc jox ñu seen bopp te bañ fee nekk di indi ay mu xaawam maanaam di dëjëlante ñun daal bu leen def loolu. walakum ahdun wa miisaaqun an laa naqtula minkum ahad. yéen dañ ne leen wàcc leen jox ñu seen bopp ñu yeew leen ñu ngi leen di jox kóolare ak amaana boo xam ne duñ ci rey ci yéen kenn wàcc leen pour bañ a xeex ak ñoom. qaala Haasim ibnu Sabit al amiru sariyati ama ana fa wallahi laa anzilu fi simmati kafiri ba pare ne allahuma axbir anna nafya. biñ leen wëree ne leen dañu wàcc duñ leen rey bu ngeen wàccee te jox ñu seen bopp duñ leen rey. ki jiite affaire bi mooy Haasim dane man de du ma jox sama bopp ak yéefar amuñu benn kóllëre yéefar man du ma joxe sama bopp. daal di tàllal loxoom ñaan ne yàlla na nga yëgal sa yonent ba ne ñoo ngi ci xat-xat bi fa mu nekk fekk digganteem ak Madina sore nañ léegi Màkka lañ gën a jege. fa ramawhum bi nabli fa qataloo Haasim wa sabhatin min ixwaanihi. biñ lankee ne duñ wàcc nag ñu daal di sànni leen ay fitt ñi leen doon ut nit ñi sànni leen ay fitt ba rey Haasim mi jiite woon Saraya bi ak juróom-ñaar ci ñoom fukk lañu woon kon mu des ñett walam yabqa illa salaasatu nazaloo ilayhim bi ahdin wa miisaaqin ña desoon nag ñu ne leen duñ leen rey su ngeen kóolare ci duñ leen rey ñooñu daal di wàcc ñoo doon wàcc nag wa minhum Xubayb ibnu Hadi
sunu waa ji ñuy waxtaane tey te ñan lañu toll te ñu ko wàccal la bokk mooy kenn ka wa Zayd ibnu Dasinna ku ñu wax Zayd ibnu Dasinna wax Abdullahi ibnu Taariq ak ku ñu wax Abdullahi ibnu Taariq ñetti ñoo ci desoon ñu ne leen wàcc leen du ñu leen rey ñoom te ñu daal dina ko wàcc bi ñu wàccee falamma tamakkanu bihim wa awsaquhum fa qaala Abdullahi ibnu Taariq haza awalu xadri wallahu la usaahibukum inna lii bi haulaai uswa bi ñu wàccee ba ne cëpp rek dañoo jàpp seen loxo daal leen yem Abdullahi ibnu Taariq ne aha yéen lii mooy njëkk a war bu ngeen ñu war da ngeen na woon du ñu def dara ñu wàcc rek ngeen bëgg ñoo yeew billahi man dootuma dem fenn gaa yi ngeen xes bare yi doy nañ ma roy waay te seen amit bi ci la bokk mu ne ñii doy nañ ma roy waay niñ bañoon laay bañe man dootuma dem fa xawamuuhu fa jarjiruuhu wa aba ay saahibahum faxatalu ñu xëcc ko bëgg koo yóbbu mu lànk ne du demati gaa yi wëlbati ko daal di koy rey moom itam mu des ñaar moom wantalaxoo bi Xubayb ibnu Adi wa Zayd ibnu Dasinna ila Makka ñu daal di yóbbu Xubayb bi mii ñuy waxtaane ak Zayd ibnu Dasinna ñu yóbbu leen Makka fa baaxoo Xubayb ila bani Xaarisa bañ demee nag xam nga ñoom moom Xubayb bi mii moo reyoon waaw moo reyoon Xaaris ibnu Amir ibnu Nufayl moo ko reyoon waa këram nag doon bëgg rek bañ ko jàpp bis ba rey ko ni mu rey seen bàyyi bi gaa yi déggee loolu nag ñu jàpp ko jaam yeew ko dem jaay ko ñooña xam ne loolu lañ njëkk a def moom jubal rek daal di yóbbu ba gaa yi daal di koy jaay moo tax mu ne fa baaxoo Xubayb bani Xaarisa li yaqusu sahrahu minhu wa baaxoo Zayd ibnu Dasinna ila ahli Uqbata ibnu Abi Muhayt Zayd ibnu Dasinna nag ñu jaay ko waa kër Uqbata ibnu Abi Muhayt moom lañ ko jaay wa axasa banu Xaaris Xubayb fa awsaquhu banu Xaaris daal di jàpp Xubayb bu mii ñuy waxtaane daal di koy yeew wa sajanuhu ñu daal di koy tëj jéng ko ak jéngi weñ tëj ko wasaa mawhu suu al asaabi ji ko buggal mu méttee ndax li mu ne sa bàyyi muhaawilan an yuraddahu an diinihi li ko doon buggal nag dañ ko ne il faut nga génn ci lislaam d'abord ñu ngi koy bëgg a rey ngir li mu reyoon seen bàyyi waaye dañ koy buggal ndax bëgg mu génn ci diineem falam yuflihoo waaye mënuñoo fexe ba mu génn ci diineem ndax ku bëri woon gëm la biñ bëgg ba sonn fekk mbokkam man ko jaay moom rey nañ koo pare Zayd ibnu Dasinna ñu ñëw ne ko fa axbaruhu bi qatli zamilihi Zayd ibnu Dasinna xataa tanhaara muqaawamatahu ñu ñëw ne ko voilà léegi yow xam nga ci dee nga jëm boo bàyyiwul diine Muhammad di ñu lay bàyyi loo ci dee nga jëm ndax waa ji nga àndal muy Zayd ibnu Dasinna rey nañ ko mu ne fa ma saadahu zalika illa israaran ala tamassuki bi diinihi wa aqidatihi waaye loolu tolliwu ko dara lu dul gën a sax nag gën a dëgër ci diineem ak ci pas-pasam biñ xoolee ba xam ne kii nag moom du dëñ mukk ci lii mu nekk fa xarraroo qatlahu ñu ne kii daal kon dañ ko rey benn yoon wa xalaasa minhu tàggali ko moom benn yoon bi mu demee moom wóor ko ne dañu rey fastahaara min baxdi banaati xaaris Muusa li yazida minhu shahr alxanaati istidaadan lil qatli fa aharatu iyaha bi mu demee ma xam ne dañ koy rey am na benn jigéen bu fa nekkoon bokk ci bani Xaarisa mi nga xam ne ñoo koy bëgg a rey mu ne ko soxna si ndax doo ma abal saatu ndax ma watu ci ndax waajal sama dee soxna si daal di koy yërëm ne ko ah kay daal di génne ab saatu abal ko ngir mu watu ngir waajal dee gi mu nar a dee wa kaana laha sabiyun saqilun fa xabalat anhu fa xaba xatta wasala ila Xubayb ibnu Hadi fi maxbasihi wa taara xaqlu amlatha fa wajat sabiyaha
yajzi ala fakishay Xubayb wal Muusaa bi yadihi fa fasihatil mar'atu fasahatan ra'ahu Xubayb fi ayniha fa qaala atastabina an aqtulahu ma kuntu an af'ala zalik ngir wanal la kii borom jikko yu rafet la koo xam ne ci Yonent bi la doon roye ay jikko mooy bi ma àbbee saatu si ndaw si abal ko mu dem jël saatu bi dugg fañ ko tëj di watu ndaw si daa yoroon doom ji daw ji raam xamul lu mu doon defee sàggan ba doom ji raam ba dugg fañ tëj Xubayb bi moom keseeg moom mu xool gisul doomam di ko wër ba fekk ko fi ñu tëj Xubayb bi waaye ba teg ko ci ab luppam ndeysaan yor saatu bi di watu ndaw si tiit ndax kii ñu jàpp naan koo rey doomam ji ak paaka ci loxoom mu toog ci wetam kon moom ñàkk na doom rek muy lox yoo xam ne Xubayb bi daal di koy xool daal di xam ni lay mel ci doom mu ne ko waaw xanaa da nga def la ma koy rek non man du ma def lu mel noonu maa kaana li af'ala zaalika maa kuntu li af'ala zaalika man du ma def loolu mu ne subhaanallah ni'ma maa kaana Xubayb naam maa kaana Xubayb li yaf'ala zaalika wa huwa saahibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allati kaana qudwatan li ashaabihi fi wafaa'i wa husni al-xuluq wa kaana min shiimatihi wa maa kaana min shiimatihi al-ghadru aw al-xiyaana aw irhaabi bin-nisaa'i was-sibyaan waa ji daal di tudd yéemeeg sunu borom ne waaw Xubayb bi mii nga xam ne ci saaba yoon ci gën a baax la bokkoon xam ngeen ne mos du def loolu ndaxte moom royuwaayam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam te royuwaayam moo leen jàngal jikko yu rafet moom yonent bi kon nag du def loolu mukk maanaam li ñuy wax wor ak wuruj dara warta nekk ci koo xam ne ci yonent bi lay royee kon nag nuroo naa leen doon jàngale ci sëñ bi ne ñu bàyyi wor bokku ci jikko yu rafet bokku ci ihsaan ñu gis kon ni ko saaba yi daan jëfandikoo ndax moom nee na du def loolu mukk ndax ndaw see ko abal saatu pour mootu kon du ci rey doomam mu ne walaw shaa Xubayb lan taxama li nafsihi bi qatli sabi aw istahfaza bihi ka rahinati hatta yuxullu wasaaqahu wa yuhtoo farasan wa sayfan li yaxriba ila almadinati fa yunjoo li nafsihi walaw faala zalika la asbaha qaatilan aw irhaabiyan wa ma staxaqa an yakuna saahiban liman buxisa li yutimma makarima al axlaaq su neexoon Xubayb mu jàpp xale bi ginnaaw moom dong ak moom si fiñ ko tëj mu daal di koy rendi ngir fayoo ko comme dañ koy rey rek mënoon na loolu wala boog mu ne nañ ko jox fas ak jaasi mu war ba noppi ñu cikkil ko jéng yi ko jéng mu daal di mucc daw dellu Medina mënoon na ko waaye loolu bu ko defoon kon lay reykatu nit lay doon dootu saaba su ko defoon terroriste lay doon dootu saaba te it du yelloo mu nekk kon ànd ak yonent bi nga xam ne moom dañ ko yónni woon ngir mu mottali jikko yu rafet mu ne maa ahsana al islaam wa maa azama maa yad'u ilayhi mu ne ci islam moo màgg lu muy woote jëme ci dem ba ñu war laa rey nga jekkoo nii doom ju bokk ci ñoom te reyoo ko loolu jikko yi l'islam képp moo ko mën a def ci nit te saaba bii moom la doon wa maa ahsana maa yad'u ilayhi min adlin wa samahatin wa adami axsi bi jaridatin ahadin aw zanbihi wa yakfi an nastami'a li shahadati ummi sabii haysu taqul mu ne kon islam amul lu gën a màgg li muy def ci ak laabire ak maanu ak yërëmante ba nga xam ne doo jàppi bàkkaaru kenn ci kenn ku la deful dara mu ne nag li doy seere ci ne waa ji waaju baax la ki ñu waxtaane mooy nañ déglu rek ki nga xam ne mooy yaaye xale bi lim seere ci moom yaaye xale bi nee ne wallahi ma raaytu asiran xayran min Xubayb musumaa gis ku ñu tëj jàpp la ku gën baa nga jege sax Xubayb wallahi laqad wajadtu yawman yaakulu qatfatan min al-inab fi yadihi wa innahu la muusixun fi l-hadidi wa ma bi makkata min samratin innahu la risqun razaqaha Allahu Xubayb yaaye xale bi nee na maa dem fekk ko fi ñu ko tëj ñu ñëw ay loxoom ba mënta yëngu waaye fekk naa raisin ci loxoom te booba raisin amul ci mag yëpp lu koy lekk mën naa wat ci yàlla ne lii wërsëg wu jógee Xubayb bi ci yàlla la kon kii mooy gën ji seere mu ne wala majtamaha al xawmu an yaxtuluhu Xubayb
wa xaraju bihi min alxarami ila tanhim li yaqtuluuhu fi lhilli wala yaqtuluuhu fi lxaram fa talaba minhum an yusalli rakatayn fa tarakuhu fa salla fa qaala wallahi lawla an taxsibu anni ma bi jasabun min almawti la zidtu fa kaana Xubayb awwalu man sanna salaata rakatayni liman yuqtal sabran wa alayhi i'daadu wa ma ila zalik. mu ne biñ dajaloo nag war koo rey dañ ko génne xurum bi xam nga biir xurum bi yéefar yi doon daawuñ fi rey nit waxumaa jullit dañ koy génne ba xurum ba fan fa ñuy wax tali yi bañ ko génne ba foofu war koo rey ba wóor ko ne dañ ko nar a rey mu ne kon may leen ma julli ñaari rakka ñu neen sunna soosu Xubayb bi ñu boo ko njëkk def sos jën loolu ba tey dëppoo nañ si nit si ci wàllu jàngal léegi waaw loo xam ne da koo sos te muy lu rafet moom moo njëkk a sos ñu lay rey nga ne may leen ma julli ñaari rakk ba léegi moo tax julli dañ koy def moo ko njëkk a def moom su Xubayb mu ne may leen ma julli ñaari rakk ñu def ay ca mu julli ñaari rakk gàttal ko ne billaay su ma bañutoon ngeen def ne damaa ragal dee kon dinaa ko guddal mais damay bañ ngeen def ne damaa ragal dee fa kaana Xubayb awwalu man sanna wa yaati Abu Sufyaan wa yaqulu li Xubayb yaa Xubayb atuhibbu an takuuna fii ahlika wa waladika muhaafan aaminan wa yakunu Muhammadan fi makaanik. biñ demee ba di ko rey nag Abu Sufyaan daal di ñëw boobu tuubagul gis niñ ko yëkkatee yeew ko ci croix bi yëkkati ko ba ca kaw mu ne ko waa Xubayb man laaj na nag benn question tey mu ne ko waaw mu ne ko ndax bëggoon nga fii nga nekk tey ñu indi fii yonent bi Rasul Muhammad te yow nga nekk ci sa kër ak sa njaboot nekk ci jàmm te ñu yeew fii Muhammad ndax ngii jiwoon nga loolu mu ne fan xadda mu daal di mer ba ku ko séen xam ne mer la fa kaana Xubayb waaw fan xadda mu daal di mer ba bu ko séen xam ne mer na waxaala wallahi maa uhibbu an akuna fi daari aminan muafan wa mahi dunya wa ma fiha wa yusaabu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bis shawkati bi ko Abu Sufyaan ne waaw ndax bëgg woon na ñu indi fi Muhammad te yow nga dem sa kër ak sa waa kër noppalu mu ne xoolal addunaa gi li ci biiram soo ma ko joxoon ma nekk sama kër nekk sama jàmm ak sama aafiya yor addunaa gi li ci biiram lépp te nga ne may ñu jàmm yonent bi ak dikk rek maanaam du ma ko nangu waaw ma nekk ci situation bu mel noonu yonent bi dégg di ko jàmm munuma ko waxumaa nag sax muy nekk sama place bii ngeen di ma rey tey fa daraba Abu Sufyaan kaffayhi bi kaffi wa yaqulu wallahi ma raaytu ahadan yuhibbu ahadan kama raaytu ashaaba Muhammadin yuhibbuna Muhammad. Abu Sufyaan boobu tuubagul waaye ma ne billaahi giñ ñaa ci yàlla bi gisuma kenn kuy soppe ay nit ni saaba yi Muhammad yi di soppee Muhammad amul kenn ku ko soppee nit fu ne dem naa fa nag waaye mosuma gis ñii niñ sopp xoolal rek ñu ne ko ñu jëlee fii indi fi yonent bi mu mer mu waxuma ñu rey waaye dégg rek jam ko te ñu yox ma Abdullah si gërëm jaral ma dégg rek jam yonent bi alayhi salaatu salaam wa yaqumu banu Haarisa bi i'daamihi bi ihdaadi salbi fi jusuuhi naqli li yaslubu alayhi Xubayb fa yansuru ilayhim wa yaqul allahumma ahsihim adadan waqtuluhum badadan wala tubqi minhum ahadan. biñ jëlee tàndarma dagg ko mu bi bant bu gudd maanaam ëkku tàndarma ci lañ koy salé ñu dagg ko nag di ko préparé mu daal tàllal loxo bi yaa ñaan ne yàlla na nga leen lim ba xam seeni lim bu kenn des te nga takk leen ba ñu daj te nga reyal ma leen ba ñëpp jeex bu kenn des te wax nañ noonu la ko yàlla nangoon ñaan allahumma ahsihim adada waqtulhum badada wala tubqi minhum ahada. yemut ca loola nag mu dóor aw way wu neex nag boole ci xasida gu neex te ñu lay waaj a rey loolu te muy yéeme la ndax ku nekk ci ñu lay war a rey loo xamoon da lay réer waxumaa nag ngay mën a woy wax ju jub waxumaa nag woy wu jube nii muy bëgg a woy mu ne laxat jamaxal ahsaabu hawli wa allaboo xabailuhum wastajmahoo kulla majmahi waxat xarraboo abnaahum wa nisaahum وخربت من جزء طويل ممنه وخربت من جزء طويل ممنه وكلهم يتهى عداوة جاهدا علي لأني إلى الله أسكو قربتي بعد قربتي
wa ma jamaha al ahsaabu li inda masra'i fasal arfi sabirni ala ma asaabani faqad dayyahu lamhi baddahu lahmi wa qad dalla matma'i wa salika fi saati ilahi wa in yasa yubaraku alayya aw silwi mutma'i wa qad aradu bil kufri wal mawtu dunahu wa qad saraqat haynaaya min xayri matma'i wa ma bi xasaari lmawti inni mumayyitu walakin xasaari xarra naarin mudaffahi biñ ko demee ba bu bëgg a rëy ba mu ñaan ba pare dafa boole xasida gi mu ne laqad jamahu al ahsaaba xawli wa allaboo qabailuhum wastaxsanoo wastajmahoo kulla majma'i mu ne daje nañ mbooleem kuréel yi xiir leen ci man ak seeni xeer ñun ñëpp ñu dajaloo ci man bépp dajaloo waxat xaraboo abnaahum wa nisaahum ñu boole ci nag indi seeni doom ak seeni jigéen yëpp ñu fekkee niñ may reyee waxoonut min giskin te wi lañ mu mën nañ ñu indi nag ëpp tàndarma goo xam ne dafa gudd ba kenn mënu koo yéeg ñu naan ko cee takk nag pour christifier ko wa kulluhum yubdi adawata jahidan ñoom ñëpp nag ñi ngi feeñal ak nooneel ba pare di farlu ci bañ gi ma bañ xale ya li anni fi wasaaqin wa matma'i ñoom ñëpp nag mere ma farlu ci ñëpp ñoom ñëpp kontar ma te man booba ñi ngi may yeew ba pare te nar ma sànq waaye nag ilallahi asko xurbati maa ngi jàmbat sama tumurgaan kër gi maa ngi koy jàmbat yàlla mi nga xam ne moom rek kay boobu baax de kurbati gannaaw sama njàqare li wa ma ajmaha al ahsaabu lii inda masrayi ak mboolem li nga xam ne kuréel yi boole nañ ko ñëw fekk ma fii nga xam ne fi laa nar a nërmeeloo tey muy sama mujj bis mu ne fa saa arsi yow borom arsi yow laay wax sa mbir nii nan ma muñ loo ba duma caay alaama asabani ci li nga xam ne dal na ma tey mooy dañ may rey faqat badahu lahmi sama yàpp yaram jaay nañ ko waqat dalla matma'i amatuma benn xemmemteef ndax tey jii xam naa ne dañ may rey mu ne wasaaka fi saat wasalika fi saatil ilahi waaye rey gi ñu mën a rey ci ñaan si yàlla ne yàlla rek a tax jëmmi yàlla rek laa ko defee wa in yasha bu soobee yàlla nag yubaariku dana barkeel ala awsaali sillin ci sàllu wetu koo xam ne jox na jëmmam njëpp yàlla bañ nar koo rey ngir moom maa ngi ñaan rek la bëgg a wax ne yàlla nga nangu sacrifice bi may def jaay sama bakkan ndax dañ maa weddi loo ma bañ nar naa rey tey yàlla nag ma nangul li ma ko def ngir yow mu ne te bu neexee yàlla mu nangul ma ko barkeel ko waxat aradoo bil kufri lu tax ñu bëgg maa rey dañ ma ne weddi waaye wal mawtu doona ko damay dee waaye du ma weddi su rëy dee moo ma gënal weddi loolu itam jikko la bu ñu war a téye ci saaba bi ñëw dem nañ ba koy rey te bu weddi woon xëy nañu bàyyi waaye nee na du ma daw dee mukk ba tax may weddi sa borom mu ne waxat sarafat aynaaya min xayri matma'i sama bët yaa ngi fees dellat rongoñ waaye jooyu ma wama biya xasaaral mawti mu ne man du maay kuy ragal dee may wala ma di ko moytu dee gi ma tiitale ngir bëgg ma weddi man du maa ko ragal de te indi mu may itam xam naa ne fu ma jaar damay dee boo koy ginnaaw damay dee rek naa dee ci ngor ak sama ngëm waaye du ma dee mukk di weddi du ma doon ngaa weddi ba pare ñu lay boole ci moo tax mu ne wama bii xasaaral mawti man du ma moytu dee indi mu may itam man damay dee rek xam naa ne damay dee walakin xasaaril xarri naari bu may moytu kay tàngaayu sawara ba nga xam ne ku weddi yàlla ba dee moom lañ lakk loolu laay moytu waaye dee ñëpp a koy def du ma ko moytu ba mu waxee loolu ba eggal rek ba xasida gi daagu rek fa qaama ilayhi uqbata ibnu xaaris faramaahu bi nablin faqatal ba muy eggale mujj bay bi rek lañ daal di ku ñu wax uqbata ibnu muwahhid mooy dëb rek fitt ko ak fitt mu dal ci dënn bi ndeysaan mu faat te fekk ñoo ko takk ci kaw bant bi noonu nga xam ne mënatul a def benn noonu la faatoo ndeysaan léegi yoo fasta jaaba nangu na li xaasimin parce que jaaballahu li xaasimin ñaan nga seen amir bi ñaanoon te mooy xaasim man njëkk a rey mu ne yàlla na nga yëgal sa yonente bi rek ñoo ngi ci situation bi suñu borom nangu na ko lu mu def fa arsalallahu jibril ne ko waxal yonente bi ne ko sa gars yi jàpp nañ leen te rey nañ leen
kon moom tàggeem Seydina Jibril maanaam yàlla moo jox Seydina Jibril ndigal bu dem tàgge ji ko yonent bi xam ne fa ñu nekk ñi mu yebaloon rey nañ leen. fa axbara nabi sallallahu alayhi wa sallam bil xabari fa arsala Subayran ibnu Hawaam wa Miqdaad ibnu Amr bi farasayhima ila haysu qutila Aasim ibnu Saabit yadfinuhu wa arsala Amr ibnu Umayyata ad-Damri ila haysu suliba Xubayb ibnu Hadi li dafnihi hatta la yazalla muhallaqan ala sabi wa yazhabu bi yonent bi yégée ne nag ñi mu yebaloon gars yi rey nañ leen mu daal di yebal ku ñu wax Zubayr ibnu Hawaam ak Miqdaad ibnu Amr ne leen war leen seen fas gaaw dem ci bërëb sàngam bu ngeen demee fekk gaa yaa nga fa rey nañ leen sama borom moo ko xamal léegi ngeen rob leen juróom-ñaari njëkkee Seydina Zubayr ibnu Hawaam lañ yebal ak Miqdaad ibnu Amr waaye moom Xubayb bi mii nga xam ne moom mujj na nga xam ne moom lañ mujj rey dafa yebal keneen ku ñuy wax Miqdaad waaw Amr ibnu Umayya ad-Damri la ba yebal ci moom ne ko demal fa ñu salab ca croix ba fañ def Xubayb nga wàcce ko rob ko bala mu faa nekk jaa al yi di ko lekk ndax yàlla yëgal na ko ne rey nañ sa waaju ba neen ko kii ca croix ba nee na waaju nee na ma daal di war sama fas daal di dal mu ne wa kaana yaxii fa yaqulu ji'tu ila xasbati Xubayb fa raqaytu fiha wa ana ataqaffafu al-uyun fa atlaxtuhu fa waqa'a ila al-ard summa اقتحمت فالتفت فكأنما أبلحته الأرض ولم يخسر لجثة خبيب على أسد سيدنا waaw Subayr ibnu Hawaam ak ki ñu ko boole leen dañoo dem suul juróom-ñaari njëkk ñële moom Xubayb bu nag fañ ko defoon ca croix ba ca Màkka mu yabal kii nga xam ne mooy Amr ibnu Umayya ad-Damri nee na bi ma ñëwee moom moo doon nettali nag kéemaan bi nga xam ne moo xew ci Xubayb ne damaa fekk ñu takk ko ci kaw croix bi may yéeg di moytu nag bala maa kenn gis mais bi may yéegee ba tolloog moom nee ma fab sama jaasi dagg buum yi ñi ko yeewee nee na mu daanu ci suuf nee bi mu daanoo ci suuf ma wàcc nag bëgg a préparer pour gasal ko pour suul ko nee bi ma nii tibb ci suuf ba dara desul lu jublu ci moom rek nee dañ ma ne pëkk-pëkk ma ne gees xool ki ma ne pëkk-pëkk gisuma dara ma gestuwaat gisuma néew nii daal laa ci am nee na daa am nit ku ma ni daa am lu ma woo ci sama ginnaaw ma gestu ko bi ma gestoo gisaatuma Xubayb bi ne rek ba léegi ba fii ñuy wax ak yéen kenn yemul ci nu ñu wax néewam Xubayb jussati wa hakaza kaana Xubayb ibnu Adi awwalu maslubin fi islam naka nii la Xubayb bi mi ñu doon waxtaane kon nekk ki ñu njëkk a salab ci l'islam fi sabilillah walam yaxlam ahad ayna zahaba jussatuhu taahir te kenn xamul ba fi ñu toll fan la néewam bu tedd ba néewam bu laab ba fan la dem wa ka anna al arda qad shaqqat fantalaxatu daa mel ni suuf dafa xar mu dugg ci biir aw kaana taara ila samaai wala boog daa mel ni dafa yëggu ci asamaan ba few kenn gisatu ko radiyallahu taala anhu kii mooy Xubayb ibnu Adi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh dama yàlla gënal leeral xam-xam li mu ko def tamit ngir liggéey ko Sëñ Tuubaa yàlla na Sëñ Tuubaa nangu loolu Sëñ Tuubaa waaw kon loolu rek lañ doon moo nekkoon ñaareelu xaaj bi bon mu mel ni am na ay jikko yoo xam ne sëñ Bay génne na ko ci loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel mu mel ni bon dars bi ñu doon jàngale ci Wassare yi mooy bu daanaka dafa méngoo ñëwaat si lii te loolu bokk na si bañ a wor bokk na si tamit mën a nekk koo xam ne da ngaa dëggu waaw nga xam ne kenn du la mën a détourné li ngi si mën nañ see jàng tamit nit ki xat-xat yu mu mun a nekk ko war a wétti la ko suñu borom ak luñ ko mën a tegal loo xamee ne day génne ak